yettima ya allahu atakɗo tagore fo tewsuɓi annabijo e maɓɓe ɓurnaɗo binde pop o waɗi ene leñol o ɓurɗo gardiɗo leƴƴi pop o wi en mbo juuli e makko ma mi juule makko fof mi juuli mi hisni ɓurɗo innaɗo amada tine annabijo ko leydi haramayni ummuri sika bajjo aminata goto taganoɗo an ɓuri anulanoma notilinsu malanoɓe fof ngari sahabaɓe kirkini pucci casa ɗiɗi ndari ɓe pelli ɓe mballiti diine innaɗo amada ɓe pelli hijaju e najdi yamanuji jabbiti badiri mawndi uuti to pellela jaabu pottiti hudayba e hunayni to welde nyadi hinɓe jokkiti nyade qadisiyati fursi heferɓe nimsiti to yarmuɓe lelniraya sabu jabde amada abubakri dartini diine nyande ɓurɗo ɓurtoyi abu hafsa sembini nyalgu siddiqi abboyi nde usmana zinnurayni lomtibo fewnoyi nde badral huda lomtibo heferɓe jottoyi ɓe janana kisal wodani illaɗo amada ko qur'ana ɓangal defte ɓurnaɗo accoyi e hadiseje celluɗe kaɗɗe kabraɗe deftoyi mbo rewiɗe kisa certahe iblisa ɗum doyi ndewa a balla ngawol kallo aljanna jaƴoyi a sumata ayyata yite kawra e ahmada mbo worma wori laamu nemaji mbaynoma juzazatu kollito laamu firdausi harmuma hurun e inun rewɓe sinkaɓe kangema e ɗelece jalbude gabɗe wuroji miskima ko ɓen pandora kala julɗo ɗoftiɗo amada de dawuda ardi jangi furqana notoyi malaikoji kuljini leɗɗe aljanna ndimboyi amada keɗo ɗe o aye jangen bo ɗewtoɗen so tawi en cunaki e mana amakko mbo donkuɗen ko waɗi kam sunade mi andu yewende paɗiɗen wiya adine timmi julɗo ɓurnaɗo taggaɗen ko o aye firi ɓurnaɗo waynima amada nde o hajju timmi o runji joftoyde winde mum o waɗi ɗon ko balɗe seeɗa o fawngi ha famɗi sembe mum takanimo nemnude waktu ma julde suudu mum ko jam jam o yarata ha o heptoya misida mum o ardo o julna ɓe julde almami amada tine rasulullahi ari hoɗade duniya ko altine o adi yidude jibirilu nder iraku ko altine o feri makka faade to madina ko altine o juura malakul mawti feƴnange altine ko ni wiri jomen tarih habaruji amada aba mauna deral ɗayndu hawtindu sembe mum dariɗo mbo yeyna e makka mbir puyɗo e fedde mum cappiɗo ma o liɓo jooɗo he reedu mum nde ɓe kawri he amadou dampi kuɗaɗo mum liɓa forñi woppori hendu yawta ko amada bona pewje en bati he makka si jemma jengoyi ɓe kaldi ɓe luri e pewje ibilisa tikkoyi ɓe lamdi baba hitaɓe haal ko fewjete o jaabi imbaɗen batu hawre ibilisa weltoy allahu rufiɗen pewje o yaltini amada o rutti e makka o yeyni sagata no abbima so heptima haddi hoore daña rowarngoma suragatu waɗɗingaju kawtingu heptima o fola e qaharan ko ɗono jaɓi diine amada alhamdulillahi rabbil alamin deñoy santi yalla ngirmo wartiñun alhaji amad dembiram neknama ɓe fa soppu yonnen ragal buri yalla du jewken du tonken du waxlu warul kana gatte lamente handak tabe defa toppu yon wite handak ndigal e jaddut ko ben borte yalla ko may jikkom jura fejji mayabi yalla la min mayon yonnen seddayi yalla
borom xol bu lab borom yermande aji ndimbalel la ku heyo ndimbal e fay wote islam bu handak njëriñ te di moytaloo jaam yi toppe xerem lu dut diine anjub Amadou seetu ko jóg leen roy ci gi gor bala recc ga gem naa man ci buur yàlla mi xaalibu ku wutee gile góor say mbir xawma ko ndax moom diine islam ci lay feddali te di digle li yonnen ba daawoon jëfe ku toppul ci moom may nga rabbul wara diine ji lay woote jam yàlla yi xam-xam baa nga sookon ci bay Amadou lu laa lent laajal saril dal di den ku fi sakk xam-xam be ji hajji dem gaawal sanni lankar sakal dal de teer ku fi woote xam-xam be gis amu dem dangay dal di giifal sa xol dal di fay na ngeen xam ne alhaaji noonu la mel ku ko weddi seet waatal sa mbir dal de mat ku bañ Seexu Ahmadu banneex wey na la buur yàlla soobon ci moom def na ko buur bu day ni yàlla xumu xas be may lu caajam de rus pe kana ñakkaya na ngeen xam ne alhaaji yàlla ko may ku mu soob na sopp ku mu soobut na bañ ku buur yàlla baaxal fala budda mos nga am gaayu bañ ndax loolu aadala fa yonnen ba jaaroon be am ay mbañil sahabam ya jaar fa ak gaayi yàlla yi ku fa yàlla jaaral nga war sant ko te yaakaar nga am nga maye buur yàlla gem naa man te déggu ci bay aji dem di ñaan yàlla sax si be biir aljanna lu ñu yàlla defal sun koo xamoon dañuy sag di sant guddi ak bëccëg alhamdulillahi rabbil alamin santu ma war ñu soppe Ahmadu yàlla yàggal suñu soppe bi ci duniya ñu fekke bi jaahi nabi yal nañu buur yàlla jéggal te far mbooleen sunuy bakkaar te bindal ñu ngërëm te jéggal seyxi yi jéggal waajuram jéggal sunuy waajur jéggal soppe yi salli wa sallim ya rabbal alamin ala xayri xalqi nabiyil karim def ñun ñëpp ñu bokk ñu def ko la doomu Aliou Jinkam ba lay def ñoom ñëpp ñu bokk ñu def ko kenn ku nekk la nga def loolu mooy firndeel sa tofeel ak sa déggu ci wàllu taalibe moo tax nit ku nekk li nga am ci sa sëriñ yaa ko may sa bopp dafa am ñu wax ma dégg ñu ne Amadou madame bi mu gaañoo sëriñ bi daf ko defal loo xam ne ñoom mosuñ ko gis su fekkee damay fen sëriñ baa ngi nii sëriñ bi daf koy woo ne ko dama la soxla mu nekk Touba Mouride te sëriñ bi doo xam ne mu waa Touba mu ñëw wuyu si ko at bu nekk yeew na nag te a bariwul nag de yónnee ko sëriñ bi dafay toog ne ko dama la namm mu taal motoom ñëw an lekk ak sëriñ bi ndekki fa wala mu añ fa mu dem ñibbi sëriñ bi ba nga xamante ne kooka battale na boppam mu ne lépp teg na ko ci loxo sëriñ bi moo ut sàngkat moo utal boppam ne koy toppatoo indi malaan bi nga xam ne moom lañ muuree woon alaaji Amad Dem ak Mamadou Amadou mu indi mu muur ko ba pare mu tëjoog moom ci biir néeg ba lan fa def na man xaw ma ko loola Amadou madame moo ko liggéey te nag buggu naa mbët waaye bugguma ñeex ma wax la wala buggu naa ñeex ma waaye bugga mbëtt ma wax la bu ñu xoolee ba xool am na ñu ñuy nax dañuy naxante de waaye ni nga xam ne noonu la taalibe war a mel dëgg meluñu ko ñeme naa ko wax nag fii Kër Baam li tax jóguma fi dinaa ko commencé sumay njaatige ñoom Amadou ñi ndax li Pa Moussa def ñoom ñu ngi koy def ndax doom Mamadou Koumbaye li Pa Moussa def ñu ngi koy def ak keneen ak yemuma fen damay wax lépp mu leer te ñun ñëpp suñ jógee fii Sokone lañu tiitaroo Sokone lañuy tiitaroo nit ki nag la ngay tiitaroo na war a doon tableau ba ku la gis xam ne lii ngay woote dëgg la ci yow dama ne taalibe lu mu am ci sëriñam moo ko liggéey am na koo xam ne ki bu génne àdduna sëriñ bi du dem dafay yeble am na koo xam ne ki bu génne àdduna sëriñ bi taxaw ne bu ko kenn laal ba ma ñëw ñoom ñoo ko liggéey de su fekkente nag ñun dañ yaakaar ne naxante ci biir xool yi moom moo ñuy may li ñu soxla suñ biir kër sëriñ ndax nañu suñ bopp gis nga sëriñ bu teewi ak bu teewul yépp da nga war a mel ni mu ngi sa kanam ñu góorgóorlu lii Kër Baam commencé nañu ko na màgget
nit nag su fekkente nanguwuloo sa sëriñ yilif la matuloo taalibe sa sëriñ daf lay digal nga nangu mu tere la nga bayyi loolu boo ko defut matuloo taalibe lii laa bëggoon sànni kaddu ci suñu diggante ñun suñ taalibe yi sëriñ bi ba mu jógee ne mu ngi seeti Muusa laaj leen ko ndax Muusa moo ko ñaan mu dem seeti ko moom moo jóg mu ne dafa bëgg a dem seeti Muusa lan moo tax sëriñ bu toog néegam dëkk yi ni ñu baree mu ne mu ngi seeti Muusa dafa am lu ko indi de Muusa nga baal ma xam naa bëggul ma ko waaye nag dafa am lu ko indi aussi tamit nit ki tamit yaay jëmbat cofeel sa diggante ak sa sëriñ mu sopp la mu bugg la te bu ko xeebal daraam nag bu ko xeebal daraam lii la amoon wasiyu boo xam ne maa ngi koy dénk waa Kër Baam di ko dénk nag mboolem ñun taalibe laa wax de waxuma man de ñun taalibe yi ñu xool lii Moodu ak Pa Moussa nañ ñu jàngal ziyaari bu jotee comme taalibe lañ nañ yëkkati ñaari junne ya ñuy versé kenn ku nekk nga yónnee ca kees daara ja ñaari junne taalibe la maa ko ca def ndax ñi amuñ dara dañu foraatu rek sa kër sëriñ nag soo ko sagalee yàlla sagal la soo ko sagalut yàlla du la sagal sagal sa waajur sagal sa sëriñ lii boo ko defee wallahi doo rëccu doo dellu ginnaaw lii la amul li ma wax ngeen jéggal ma asalaamaaleykum wa rahmatullah e mottilde yewtere men ñu yeggali waxtaan bi ɗo noon hannde mu ne fii nag tey ɗo wona ɗo haa kalanmi nekkul fu mu war a waxee sax nda kilifa tolniɗo ni hannde ndax kilifa bu toll nii tey kilifa diine fof kilifa diine kilifa aada fof kilifa aada kilifa l'islam fof kilifa l'islam si allah addanima ɗum lu ko yàlla indile an kay a fotani haalo fota haalo yow waroo wax moom moo war a wax kono ɗum noon ko ndigal waaye nag ndigal la ko immi koye ndigal du jóge si ndigal taaliɓe fotani salo taalibe waru koy bañ ceerno men Cheikh Tidiane Deme suñu sëriñ Ceerno Tidiane Deme mo kam wi kam moo ko wax ne yomi weddo hen kongi seeɗa na si sànni kàddu tuuti te fotani waɗ te warta nekk minen ɗo ɗo jiita moom fu mu nekk nii hande minen belti weltare dañoo kontaan boo xamante ne hay goto anda ɗum ɗo kenn xamul fu kontaan bi toll nden noon ɗon ne ko yettere allah kon foofu sant yàlla la saare baam Kër Baam mi de ko ciwtormi ko hende lu mu fàttali ko bi léegi ko gandumi ko hende li mu xam si moom bi he mawɓe amen bi bisa mag ña ba léegi haa ɓe min ciwtorani ba ñum ñu fàttali wut sax allah walli yàlla dimbale la fof ko hoore wotere ñëpp benn bopp la ɗo ngayo goto feeraɗo on mu ne fii benn yiw naa mu fi nekk in fof lépp Sokone la allah walli min yàlla dimbale leen allah addani min oustage yàlla indi leen oustaz Mody Diallo o ari ɗo mu ñëw fii o tawi ɗo cukalon tokkocoñ o fekk fi ay xale yu ndaw ndeyoñ he ngoroñ ay góor ak i jigéen ko famɗi fof ñu ñëwul ina yurnoyima 30 neɗɗo toll na si fanweeri xale e tawino hannde ko fekkoon tey so arano si ñëwutoon dak ɓe fof ɓemin mbawi bufde wotere min naɓa Sokone ndax xale yooyu yëpp mën nañ leen buuf yóbbu leen Sokone kono ko ari ko ɗo waaye bu fi ñëwi léegi o hollerani ko wona Sokone wonewul lu dul Sokone o hitarorani ko wona Sokone hitarowul lu dul Sokone no Sokone juuldata ni noon ɓe juuldata no Sokone di defee noonu lay defee hande kokoñ pamɗi ko fof ni ñuy tuuti lépp sa lamdimaɓe soo leen laajee noɓe juuldata ni ñuy jullee ndewoñe ngoroñ góor ak jigéen ñi ɓe kalanat ma ñu wax la ko no salli gorte ñu xala ni ñuy jàppee ɓe kalanat ma ñu waxal la ko sarɗaji juulu ni ñuy jullee ak sarɗay julli sa lamdi makoñ soo leen ko laajee ɓe kalanat ma dana am lu la si wax te fof ko Sokone te lépp Sokone la ko yettere allah loolu sant yàlla la sabu simin dañino hande mbo wona taalibe Sokone suñu amoon keneen ku dul taalibe Sokone simbo haala suy wax walla mbo jangina wala muy jàngale goto fof galle ceerno mo huccinta kañum kooku wonane kër sëriñam keñna koñ tindo toon kañum ko noon xale yi tamit yéen côté boobu kono allah walli minen gon sengo waaye yàlla dimbali leen si côté o boobu ari ɗo ɓuuri min Sokone kii gën leen bëgg Sokone o ɓuuri min fonko Sokone gën leen bëgg Sokone min dal ceerno ko ñaagotomi mu ne sëriñ mi muy ñaan mino toro duwa mu ngi ñaan
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تقل إن جتي ألا إن جولي إن لا صلى الله عليه وسلم من الله بن سنتي يلا جلتي صلى الله عليه وسلم إن سلمني دنتال ngal fof من نوي مبولو بي يب rewɓe mum e worɓe muɗum fof من góor ñi ak jigéen ñëpp mawɓe muɗum e sukaɓe muɗum fof en calminiɓe mu ne mag ñi ak ndaw yi yëpp nuyu nañ leen kala mbo jungo amen yottaki e fawodirde e jungo maɗa ɓernde amen yettimama mu ne képp koo xam ne loxoom ak sa loxo ñu teg lante gi xolam àgg na te Allah de ko ɓernde tan o daari mu ne yàlla nag xol rek lañ seet wadde yo Allah jaɓan en kon nag nañ yàlla loolu men adori salminandu meɗen e joom wuro ngo mu ne ñu njëkkee ci sunu nuyoo borom dëkk bi e almami wuro ngo ak imaamu dëkk bi e tundu o fof noon ak tund bi yëpp halifaɓe tundu ɓe fof mu ne kilifay tund bi yëpp goto fof men salminima kenn ku nekk nuyu nañ la goto fof kadi men yi'ima mu ne kenn ku nekk gis nañ la kono yiide Allah nde kadi ɓuuri yiide amen nde mu ne gisul yàlla bi moom gën sunu gis eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala mu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala jonde men ndeɗo hande mu ne sunu toogaay bin tey so raɓɓiɗi walla so juuti fof yo won Allah meho mu ne bu guddee ak bu gàttee yëpp yal na doon yàlla kese te so woni kadi Allah meho yo Allah jaɓani en ɗum mu ne bu nekkee yàlla kese yal nañ yàlla nangu kaalo one ya Allah wurtumo e haalirde sabu Allah e nilaɗo muɗum mu ne waxkat bi yal na ko yàlla xirtal muy waxee ngir yàlla ak yonent arɗo heɗade o kadi kay yo heɗore sabu Allah e nilaɗo muɗum mu ne kii ñëw di déglu it yàlla dégloo ngir yàlla ak yonent te yo Allah waɗanen kala ko haaleten tawa ko e l'islam tawa kadi ko sabu Allah mu ne lépp lu ñuy wax yi nga nekk ci diinu islam te fekk ngir yàlla caggal salminandu nde e jettoɗo yettude Allah nde mu ne gannaaw nuyoo bi ak sant yàlla bi enen nde eɗen dutto tan e haala qur'ana mu ne ñu ngi dellu ci waxu alquran yimɓeɓe saɗa eeroɓe mu ne nit ñi boo leen di joor eeroɓe addaɓe e diine joor leen nga indi leen ci diine islam eeroɓe addaɓe e l'islam joor leen nga indi leen ci islam eeroɓe ittaɓe e bonande gaddaɓe e peewal mu ne boo leen di joor nga leen joor génne leen ci ñaawte nga indi leen ci eereɓe kadi faade e ɓeydare ɓe immo e ustare mu ne nga joor leen di jëmee ci yokkute mu génn ci wàññite sabu neɗɗo kam imma ɓeydi tan walla usti nit ki nag moom day yokku rek wala mu wàññi ko heddi ko ala mu ne lu des am hakkunde nde ala diggante bi amul digg amul imma ɓeydi tan walla usti mu ne moo xam nga yokku rek wala nga wàññi yo Allah rendin en noon e ɓeydoɓe he yàlla yàlla boole nag ñi nga xam ne ñoom ñooy doole erango woni mu ne woote bi mooy eɗen haala konngol tabaraka wa taala mu ngi wax kaddu borom bi tabaraka wa taala Allah de wi mu ne yàlla nee na تعالوا إلى كلمة السواء بيننا وبينكم تعالوا إلى السواء إلى كلمة سواء بيني وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا
فقولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون اشهدوا بأننا مسلمون. ɗum tan yoni yewtere mu ne loolu rek doy na waxtaan. ngare e konngol wottoɗinol ngol enen fof mu ne na ngeen ñëw ci kaddu bi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp ñoo ci yem. hakkunde amen e moɗon suñu digganteeg yéen. ngol konngol woni mu holɗum ne ko kaddu boobu mooy ban. alla nabuda illa allah allah naabudu illa allah. wata e ndew hay goto mo wona allah mu ne bu ñu jaamu kenn ku dul yàlla. ceerno o rewetake o ɗoftete mu ne sëriñ bi duñ ko jaamu dañ koy topp. nelaɗo o sallallahu alih wa sallam o ñembete mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy roy. ceerno meɗen o Cheikh Tidiane ko kuutorgal meɗen Cheikh Ahmad Tidiane moom suñu jëfandikoo la. kono saɗa ñemba mu ne booy roy. ñembu nelaɗo o sallallahu alih wa sallam na nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saɗa rewa mu ne booy topp. rewa allah tabaraka wa taala booy jaamul yàlla tabaraka wa taala. saɗa hutoro Cheikh Tidiane mu ne booy dimbale ko nag dimbale ko Cheikh Ahmad Tidiane. walla wonɗo o wasila ma hakkude ma e Cheikh walla Tidiane nekk sa wasila diggante Cheikh Tidiane. te wala nusriku bihi shay'an mu ne wala tushriku bihi shay'an. yen ndew allah mu ne nañ jaamu yàlla. allah tan goto meho kotto yàlla kot yàlla daal. wata en renndin mbo a hay hunde mu ne buñ ko booleeg lenn. wata en renndin mbo e hay goto buñ ko booleeg kenn. wata en renndin mbo e haydara buñ ko booleeg mel dara. ɗum woni wala nusriku bihi shay'an mais loolu mooy wala tushriku bihi shay'an. te kadi wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban mu ne gannaaw yi wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban. wata yoga e meɗen jaggu woɓɓe ɓe jaggaɓe koɓe allahji buñ kenn walla ki jàpp ñeneen ñi jàppee leen comme yàlla. gaga e allah mu ne gannaaw yàlla. ɗum de sa waɗi ɗum mu ne loolu de boo ko defee. allah de kala ko renndinɗamo kanko o acciri mbo renndidinɗamo o yàlla nag koo ko boole rek dala koy wëccee moom. sa waɗini ha gayni noon mu ne boo defee nii ba pare. allah kanko haalani hoore makko de yàlla moo waxal boppam. o wi wa in tawallaw mu ne wa in tawallaw. a noddiriɓe hono ni en mu ne nga not wooxee leen nii. kamɓe ɓe rumtimama ɓe tottima caggal ñoom nañu dégg la jox la gannaaw. ɓe jaɓani arde ɗo nodduɗaɓe ɗo nañu woon ñoo woyu fu la leen woo. o wi ya wiɓe ndeen mu ne kon na nga leen wax. wa qulu ashhadu bi anna muslimuna mu ne danga wax ne ashhadu bi anna muslimun. onon nde mi settini on mu ne yéen de seedeloo naa leen. min de minen de komin julɓe ñun de ay jullit. keddoɗa e wonde julɗe maɗa yow nga des ci nekk jullit. ɓoggol haɓɓinowol ngol e dande maɗa mu ne boobu bi ñu takkoon ci sa baat sa diggante ak ñoom. e noddude e diine nga pour woote ci diine islam. a waɗi ɗum mu ne def nga ko. ngol ɓoggol haɓɓitima mu ne boobu bi tekkee ko. ko mbiɗen ko mu ne liñ wax. saɗa ñemba booy roy. ñembu nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ɗandi enen fof goto e meɗen fof ina jogui ceerno muɗum mu ne ñun ñëpp kenn ku nekk am na sëriñam. saabu alquran wi mu ne alquran moo wax ne. walakum fi rasulillahi uswatun hasana walakum fi rasulillahi uswatun hasana. ko allah ñammini en nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam yàlla moo ñu royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. won e meɗen am na ci ñun. pour o ñemba nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam pour mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alay sago o jokko e seydil haji malik radiallahu taala anhu mu ne fala budda nag muy jokk ci alaji malik radiyallahu anhu. on hallamo no ñembirte nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ko no muy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. won mo gandanɗa o jokkori ko e mam khalifa Niass am na koo xam ne ci moom xalifa lañ lay jokk. o jokkori e makko yo hollumo ne nelaɗo sallahu sallam jokkorte mu jokkoo ci moom nag na ko won nañuy royee yonent bi. ɓe hen ñambi e ko mam Abdoulaye Niass ɓe hen ñambi ko mam Ibrahima Niass mu ne ñii ci baay maam Abdoulaye Niass ñii ci Alhaji Ibrahima Niass. ɓen fof ko ha o yettinma eɗo nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam pour mu jottali la ñi ngay royee yonent bi nga mokkal ko xam. ɓe hen jokki ko e mawlana seydil haji ahmad dem radiallahu taala anhu ɓe hen jokki e Serigne Touba radiallahu taala anhu
fofof dey mu ne ñëpp ko haa ɓe holluma dañu won la haa ɓe waawnuma dañu mën loola an no nelaaɗo sallallahu sallam jokkorte mu ne ñu royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabu nelaaɗo o ko Allah janngini mo rewni ɗum e jibril mu ne yonent bi nag yàlla moo ko jàngal jaarale ko ci jibril nde o hadditno wi manam onon noon ñembe e nelaaɗo o sallallahu alayhi wa mu sallam ne yéen nag na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nden noon eɗen ñaago mu ne kon nag ñu ngi ñaan kala ko kaalɗen ɗo lépp luñ fi wax so heewi yo so famɗi bu baree ak bu néewee yo won sabu Allah e nelaaɗo muɗum yàlla nekk pour yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam so heewi yo so famɗi mu ne bu baree ak bu néewee yalla woto haalowo o yii hoore makko e ko haalata mu ko ne yàlla bi nga xam ne waxkat bi yàlla bu mu gis boppam ci loolu la sabu bani adama kala ko golli yiyeno hoore makko tan mu ne ndax doomi adama lépp lu mu jëf gis ci boppam kanko o boni kanko ɓiɗɗo o kanko on ɗo haalowo o mu ne moom yàq sabu kala nde yiiɗa hoore maɗa a natti yiide Allah mu ne bépp foo gis yàlla sa borom la sa bopp rek doo gis yàlla kala nde memɗa membiɗa hoore maɗa a natti memde Allah natti memde Allah bés boo lambatoo laal sa bopp xamal ne laalatoo yàlla no wata yalla Allah hollu en koye meɗen mu ne nag kon yàlla bu ñu yàlla woon suñu bopp yo Allah hollu en hoore makko tan yàlla ñu yàlla woon boppam ñammuɗo nelaaɗo o noon mu ne roy yonent bi nag woni rewde e sunna nelaaɗo o sallllahu alayhi wa mu ne sallam jaar ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ɗum firti woni yidde nelaaɗo o sallah sallam woni daraade e sunna makko mu ne loolu mu ngi tekki bëgg yonent bi mooy nga taxaw ci sunna kono mbiɗa yiɗi nelaaɗo o mu ne waaye bëgg naa yonent bi kono sunnaaji makko a weddima to caggal waaye sunnam yëpp nga sànni ci gannaaw a yiɗa nelaaɗo o bëggoo yonent ceerno meɗen ceerno Modou Amad Dem mu ne suma sëriñ Mouhamadou Amadou Dem ombo wiyatno mu ne mu ngi doon wax ko ɗum ɗo jiɗmi mu ne lii laa bëgg kono mi añaani ko bonnani kam ɗum waaye bañu ma lu ma ko yàqal o wi yidde nde wona gonga mu ne buggeel bi des na ko jiɗɗa ko mu ne li nga bëgg te añaani ko bonnanma ɗum te bañoon lu ko yàq yidde nde wona gonga e mu ma ne buggeel bi buggeel yidde nelaaɗo o noon mu ne bëgg yonent bi nag woni rewde e sunna makko mu ne jaar ci sunna sunnaaji ɗi noon mu ne sunna yi nag ko ɗi tati ñett heen sunna ko sunna fi'aliya mu ne am na sunna fi aliya ɗum ko nelaaɗo sallah sallam golle o wi golle mu ne yonent bi moo ko jëf ba pare mu ne jëf leen ko ɗum ina waɗɗi eɗen gollen ɗum mu ne war na doon jëf heen sunna gooto heen majji woni ko sunna qawliya mu ne beneen sunna bi mooy sunnatul qawliya nelaaɗo sallah sallam hay so waɗaani o wi mbaɗe mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu jëf digle na ñu jëf sunna taɓɓiijo o woni mu ne ñetteelu sunna bi mooy woni sunna taqdiriya mu ne mooy sunna taxdiriya ina hoddire tan ko sunna mu ne dañ koy dogal ne sunna la rek sabu nelaaɗo sallah sallam o nelira amru bil marufi wa nahyu anil munkar mu ne yonent bi ñu ngi ko yónnee amru bil maaruf wa nahyu anil munkar kala ko waɗa e yeeso makko lépp luñ jëf ci kanamam kanko o deƴƴi heen tan mu noppi ko ɗum koko rewi laawol kooku lu baax la kono ko rewaani laawol mu ne bu jaarul yoon nelaaɗo sallah sallam deƴƴanta ɗum mu ne yonent bi du ko noppi misal muɗum mu ne misaal bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam o meeɗa foogo mu ne mosta nel watu nen kono sahabaɓe waɗi ɗum e yeeso makko mu ne waaye sahaaba yi watu men ñu nen ci kanamam o haalaani ɓe waaye haydara waxu dara ɗum woni sunna taqdiriya mu ne loolu mooy sunnatul taxdiriya golle noon mu ne jëf la gollal ngal Allah yi'i ngal mu ne jëf ji yàlla gis woni gollal moƴƴungal mu ne mooy jëf ju baax ngal de Allah yi'an ngal mu ne boobu de yàlla gis na ko oɗo men zamanu hande noon mu ne sunu jamono ji nag fi mu ne nii omo haala heen mu ne mu ngi ciy wax
fadlul amali salih inda fasadi zaman. mu ne fadlul amali salih inda fasadi zaman. Zaman o koko boni enen gandi ɗum. mu ne nag jamono ji moom xam nga dafa yàq. sabu asbaha alhaqu batilan wal batilu haqqa. mu ne asbaha haqqu batilan wal batilu haqq. joni gonga wonti fenande arti wonti gonga. mu ne dëgg moom moo soppeeku fen soppeeku dëgg. kono so Allah wallima ha a darima eko woni ko gonga darna ɗum mbiya ko ɗum ɗo woni gonga. mu ne bu la yàlla dimbalee nag ba nga taxawal lii dëgg nga taxawal ko nga ne ko lii mooy dëgg. e zaman mo ganduɗa ko zaman fasid. mu ne bu jamano boo xam ne dafa yàqu. ɗum kañum e yaade jihad kanji fudi. mu ne moo dem jihaad ne wax dëgg ci fi nga xam ne affaire bi def kenn ma koo wax. mu ne loolu de wax ko ak dem jihaad ne ari e hadis. mu ne ñëw na ci hadis. waɗi riwaya hadis o ko muslim. mu ne ci riwaya hadis mooy muslim. o wi nela sallah sallam o wi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al ibadatu fil haraji mu ne al ibadatu fil haraji ka hijratin aliyya. hijratin aliyya. manam dewal Allah e sanga caɗele nde ɗum metti nde nde ɗum muusi nde. mu ne jaamuy topp yàlla ci jafe-jafe ba mu metti wayi kono ferde ara e min nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni nga gàddaay jëm ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aya goto ari e qur'an. mu ne benn aaya ñëw na ci alquran. tirmisi waɗimo riwaya mu ne Tirmidi moo ko riwaaya an abi umayyata sa'bani an abi umayyata sa'bani qala ataitu mu ne qaala ataytu bi sa'labata. bi sa'labata. o ari e sa'laba. mu ne ñëw na ci ku ñuy wax sa'labata. o namnimo mu laaj kayfa tasna'u bi hadhihi al aya. kayfa tasna'u bi hadhihi al aya. oɗo aya kam hono jiiruɗamo e hono gollirtamo. mu ne nag aaya bi yoo ko gisee ak yoo koy jëfee. sa'laba yimo holi on aya ayya ayatin min al ayat. sa'labata mu ne ko ayyi ayatin min al ayat ban moo aaya ci aaya. o wi qultu qawluhu ta'ala mu ne nekk na qawluhu ta'ala ya ayyuha allazina amanu ya ayyuha alladhina amanu alaykum anfusakum alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum. la yadurrukum man dalla yahtadaytum. manam alquran wi mu ne alquran moo wax ne so zaman yehi ha itti ha boni mu ne bu zaman demee ba xat ba yàqu ha ƴet gonga wonti fenande wattama kañum woni gonga. ba dëgg nekk fen ñu jël ko def ko muy dëgg. an waɗɗima ko daranade ha gonga daro wona gonga. yow li la war nga taxawal dëgg nekk ci ba dëgg nekk dëgg. fenande yana ande ɗum ɗo ko fenande yani. mu ne fen daanu dañu xam ne fen lii fen la. so yehi noon ha ɗum ronki mu ne bu demee nag ba mu tëj Allah wi alaykum anfusakum manam dafano hoore maɗa ane ɓesgu maɗa. mu ne yàlla ne alaykum anfusakum nanga wuttal sa bopp yaag sa njaboot. so wayi noon mu ne bu melee noonu la yadurruka man dalla iza ihtadaytum. mu ne laa yadurruka man dalla. o ñiɓe ɓe accuɓe gonga o selɓe lawol ngol an ɗum lorletama. mu ne ñi nga xam ne noonu dañoo bàyyi dëgg jël fen bi loolu du la lor. an noddiɓe ɓe notaki. woo nga leen ci dëgg ñu bañ. a haɗiɓe ɓe jaɓani. tere nga leen ñu bañ. a yamiriɓe waɗani. nga digle leen ñu bañ. an kay hankadim toppito hoore maɗa. mu ne yow nga toppatoo sa bopp. kamɓe noɓe wayi ni mu ne ñoom ñu mel. ɗum ala lorla e maɗa. loolu du la lor yow. kon ko wax nga ñu bañ. nde o namni ɗum sa'laba mu ne bi ma ko laajee Sa'laba o wimo wallahi an namnima ɗum ganɗo. mu ne wallahi laaj nga ko borom xam-xam. sabu nde min namnima ɗum nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam. mu ne ko man laaj naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nelaɗo wimo qala bal i'tamiru bil ma'ruf wa tanahaw anil munkar. yonent bi ne ko bal i'tamiru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. o wimo aya o dal woni mu ne aaya bi mooy
jamire ko moƴƴi e nder moɗon digle leen leen bu baax ci seen biir kaɗe kala bonande e nder moɗon tere leen fépp ñaawte ci seen digal oy ko ɗum ɗo woni aya o mu ne loolu mooy aaya so ɓe ronkima sa ronkaniɓe noon mu ne nag bu ñu la texe daroɗa ar e fewtinde hoore maɗa yow nga taxaw ci jubal ci sa bopp saabu hande o men zamanu hande mu ne ci ñu toll ni ci suñu jamono yi l'islam o natti wonde l'islam fibde mu ne nekkatu l'islam bu pas-pas joni ko l'islam xewet mu ne l'islam xewet lu moo xew nañ ko def lii moo xew ndax nga dégg ɗum ñëwi ɓurno ɓe hewde ɗum ko defa ɗum bonni hande ko heewi e zaman loolu moo ñu yàqal lu bëri te ma en addu hen misaluji mu ne dana ci indi ay misaal ay mawɓe ɓe mu ne gis nga mag ñi mawɓe men ɓe mbiyani sa mawɓe ɓooyɓe ɓe mu ne waxul mag ñu yàgg ñi sunu mag ñi passé bu yàgg mawɓe men ɓe ɓe gandanɗa enen en wuurdi e maɓɓe mag ñi fi jógee barki démb rek ala ko wonno himme maɓɓe mu ne amul lu nekkoon seen lëbët kamɓe pop ñoom ñëpp sona darnude l'islam ñu dul taxawal islam ala ko wonno himme maɓɓe amul lenn lu nekkoon seen sona yo l'islam o rew lawol ñu dul la islam bi jaar yoon sona yo yimɓe wonɓe e l'islam yoɓe rew lawol ñu dul nit ñi nekk ci islam jaar yoon ɓe ɗaɓɓano hen jawdi mu ne utuñ ci woon alal de ɓe ɗaɓɓano hen ngaalu utuñ ci woon koom-koom ɓe ɗaɓɓano hen martaba utuñoo ci martaba ɓe ɗaɓɓano hen yoɓe ande utuñoo ci nañ siiw kono enen ɓeeɗo hande waaye yéen fi mu ne nii nag tuggi e am oɗo ah ɗum bu ci man kay hande ko inde tan ɗaɓɓeten mu ne léegi tur rek la ñuy wut hay so ɗen lima l'islam o même bu ñuy daane islam kono enen yo inde tan na islam bi daanu nit ñi ñu xam ni hay so tariqa tisane o ina bona mu ne même bu ñuy yàq tarixa tijaan kono yo inde man faa dow tan loolu moom nañu am xorom yo martaba o immo tan nañu tudd rek ɗum woni l'islam dewal fittandu mu ne loolu mooy islam jaamoo sa bakkan ɗum woni l'islam hawan nafs mu ne mooy sa bànneexu bakkan kala rewɗo fittandu noon mu ne képp ku topp sa bakkan laakara de a nimsat ɗum mu ne bu ñu àggee alaxira nga rinti ko misal o woni mu ne misaal bi mooy hande ɗo sénégal mu ne Sénégal fi mu ne wadde juma ko xewet mu ne tabax jumaa léegi xewet la hay so tawi saare nde timmani yimɓe sappo même bu dëkk bi motoon fukki ni ɗum ko xewet loolu xewet la te jogiiɓe ɓe ɗen geɗe ina heen yaha te ñi yor loolu di ci dox kamɓe wonɓe ɓe gollodirta wonɓe ɓe waddata ɓen tottata ɓe waɗa ɓe financé ɓe adda am na ñu ñuy jëflante foofu lañ koy jëlee indi ko ɓen ko ɓe tottata ɓe ko kamɓe eɓe heen jogii kamɓe geɗal maɓɓe kamɓe haassa mu ne ñooñu liñ leen di jox ñoom am nañ ci ñoom itam seen pourcentage kon commerce la kayma trayati juma ina jogii sarɗiyeji muɗum mu ne juma dafa am sart zamanu fof saɗa haala zamanu fof booy wax a haalat ko woni ko e zamanu he ne ngay wax li nit ñi dund wonɓe gandanɗa am na ñoo xam ne so tawi ko majjere naɗninoɓe hen bu dee réer moo la ci dugaloo so ɓe paami tan ɓe yalti hen bu ñu ko xamee rek dañuy bañ sa yeehi e mazhab imam malik mu ne boo demee ci mashabul malik yimɓe ina heewi wiide nit ñi bari na lu ñuy wax manam dental sarɗi dental juma ko sappo e ɗiɗo mu ne sart mbooloo juma nisaab bi fukk ak ñaar wonko ɓe acci caggal am na lu ñu bàyyi ci gannaaw imam malik o wi imam malik mu ne manam so tawi dental ngal mu ne bu fekkee mbooloo hande ko juma tey juma la capanɗe nayi yimɓe adama hawri ɗon ñeent fukki góor yu mukkalaf dajale fa woodi haadisa xewɗo am na problème bu xew yimɓe fof dogi ha heddi yimɓe sappo e ɗiɗo ñëpp daw jëm fa ba mu des fukki nit ak ñaar ɓen juma maɓɓe ne selli ñooñu seen juma boobu kono o wiyani sarɗi juma ko yimɓe sappo e ɗiɗo waaye waxul sart juma fukk ak ñaari góor imam malik haalani ɗum hay ɗon ne imam malik waxul ñoom famɗi fof mu ne lu mu néew néew yoɓe wan capanɗe nayo hellifaɓe may nekk ñeent fukki góor yu masoo wona rewɓe de
jigéen ñi bokkul. sabu debbo juma waɗɗaki ɗum mu ne jigéen juma waru ko. so ɓe yehi juma noon ina selli bu ñu demee juma nag day wér. e so ɓe yaarino ɓe foti yaarude ni bu ñu demee nañ war a demee. kono sarɗi juma o mu ne sàcc juma. dental haalangal ngal mbooloo bi ñu wax. a renndinta hen rewɓe jigéen ñi dégg ko. ko worɓe hellifaaɓe ɓe boo yi masoo xale yu ndaw yi bokkul. ko boo yi masoo. ɓeen woni sarɗi o mu ne ñooñu sàcc ñooñu sàcc. so ɓe timmi capanɗe nayo bani adama mu ne bu ñu nekkee ñeent fukki góor yu mukallaf. on sahaa so ɓe waɗi juma o ina sella mu ne bu ñu defee juma ji day wér. ɗum ko addi ɓe wima so heddima yimɓe sappo e ɗiɗo e jamanu ɓoyɗo on sahaa yimɓe ari ina juula jamanu ji yàgg boobu bu nit ñi ñëw nañu di julli. no marteji luumo ɗi wayni joni ɗum koko ɓooyi arabeɓe comme ni marché yi di mel léegi loolu dafa yàgg ci arab yi. wonɓe manam ɓe ari ɗon e juma he yimɓe heewɓe yalti tawoyi marché o mu ne njëgg bu jaaykat yi ñëw nag léegi commerce yi ñi chaque fois yëpp génn dem uti marchandise. acci ɗon juma o bay fa jumaa ji. ko heddi ko ɗon yahata ko yimɓe sappo e ɗiɗo ni fa des nag muy fukki góor ak ñaar. ɗum waɗi seyde imam malik o wi so tawi yimɓe sappo e ɗiɗo heddi e juma he mu ne moo tax imam Malik nee na bu dee fukki nit ak ñaar ñoo des. so ɓe juuli juma o selli mu ne bu ñu jullee jumaa ji wér. so ŋakki ɗum noon yoɓe jultu subaka bu manqué nag amul juma. te kadi seɗen ɗum waɗa juma mu ne bu fekkee dañoo def juma. ɗo ɗo saare baam mu ne comme fii da koy misaal. en wiyata bu ñu wax saare manina ɗo bu ñu wax dëkk sangam mu ngi fi. sen didi juma ɓe garat bu ñu weddee juma. sani manina toya kër góor mu ngi fi. sen didi juma ɓe arat kër góor dara mu ngi fi bu ñu weddee ñu ñëw. dental juma ngal ko e saare tan tugnete haɓe timma dental ngal mbooloo jumaa ji ci biir dëkk bi la ñuy compté bi ñu mën ñeent fukk. ɗum ne il faut ɗum faame mu ne il faut ñu xam ko. sarɗi juma mu ne sart juma. sarɗi dental juma sart mbooloom juma. wona gure taariɗe e limorte hen du dëkk yi wër dëkkaan yi Ala- dëkk bi ñu saare nde juma ka woni ka yoɓe yo timmu sarɗi o yo timmu yimɓe capanɗe nayi mu ne dëkk bi jumaa ji bi ñu tabaxee jumaa ji nag ñeent fukki góor yu mosoo. tawa o debbo rendani hen fekk jigéen bokk. debbo noon keneen kan it bokk. debbo mu ne jigéen. yaade muɗum jama walla juma mu ne jigéen nag demam jàkka walla juma. ɗum waɗɗaki ɓe kamɓe mu ne warul leen. salatuha fi qa'ri bayte afdalu minha bi an yasa ila aljamaa mu ne salaatu fi qaari bayrati afdali min hunna min aljama. debbo juula nder suudu muɗum mu ne jigéen julli néegam. tawi ko allah ɗaɓɓete bu dee yàlla la ñuy ut. tawi ko baraji ɗaɓɓete bu dee tiyaabo la ñuy ut. debbo o juula e nder suudu makko mu ne jigéen ji julli ci biir néegam. ɓuri hewde baraji o yaha delte juma moo ëpp tiyaabo nga dem ca jàkka ja walla ci juma. an gorko o yow góor. sa juulde ma e nder suudu maɗa yow julli ci sa biir néeg. juuloyde maɗa jama ɓuri hewde baraji dem julli ci si jàkka ji walla ca juma. sa juuli tusubar walla takkusan o e nder galle maɗa nder suudu maɗa mu ne boo jullee takkusaan walla tisbaar ci sa biir néeg. a pefti debbo so yeehi jama jigéen bu demee ca jàkka ji. kanko ne o perti moom itam perte na. e ɗum fof noon mu ne loolu yëpp nag. nabi sallah sallam wala tamna'u ima allahi almasajida mu ne yonent bi moo wax ne wala tamna'u ima allahi almasajid. wata haɗe rewɓe so ɓe felliti yaade jama walla juma wata haɗeɓe jàkka walla juma. bu leen leen tere. accaɓe ɓe yaha bàyyi leen ñu def. kono won yo an gorko góor. an saɗa yaha mbiyeɗa ko ya ñanto mu ne góor gi booy dem na nga solo. ko ɓuri ko yodde e comci maɗa ɓornoɗa ɗum nga sol yére yi gën a rafet ci sa yére yi booy dem jàkka walla juma. saɗa yaha ya mem lati mu ne booy dem na nga laal parfum. caggal nde lootiɗa nde mu ne gannaaw bi nga sangoo. mema lati nga laal lat ko. kono debbo o so felliti yaade juma jigéen ñi bu dogoo di dem juma. o watta toilette ñu def toilette. ina serte hande no rewen ɓe yarita jumaji wute nag ni suñu jigéen ñi di demee juma léegi. dagaki e makko o mema lati daga noon muy dem ci juma ji di laal lat ko. ɗum ko haɗano ɗum ɗon dañ ko koo tere. te kadi so yeehi juma te bu demee juma. walla yeehi jama walla dem jàkka. wota o haalde e gorko hayso gorko salminimo wota o yob bul wax ak góor même bu la góor nuyoo bu ko tol bu ko fay. kono wona ɗum yaa e jamaji amen he kono wonaa du loolu nag la gis ci juma yi léegi. ko salmodirgol kay tottodirɗe juuɗe mu ne joxal téléphone ni naka juma ji. wadde tappodirgol pasoji ngeen door
haalde kafeeje aduna ngeen wax mbiri aduna hakkunde gorko e debbo diggante góor ak jigéen hay so wonaa juma même bu nekkul juma debbo wiyaama so memii lati mu ne te jigéen wax ne bu laalee nag ko woto funti suudu makko hay so wonaa juma bu génn néegam même bu dul juma sabu so memii lati mu ne ndax bu memee la so fumpi suudu makko bu génnee néegam kala mbo lati o uuri képp ku alcool bi xeeñ ɗum ko martaba zina loolu martaba zina la tawi koko defte ɗe haali ko kaaleten de mi wiyani ko zaman o watta ko de mu ne bu dee li téere yi wax la leen di wax waxuñ jamono ji di wax debbo suna funta mu ne jigéen buy génn woto même ko uuri boobu laal lu xeeñ so a waɗi ɗum tan mu ne boo ko defee ko martaba zina an e jinɗo on poti bakka toon martaba zina nga am mais yow ak ki njaalo yela bokk bakka debbo kay so memi ko uuri ka yo jooɗo nder suudu mum jooɗo e sera gorko muɗum laalee la ko ne ɗon néegam moom jëkkëram kono enen ko aksu o mbatten mu ne ñun nag contraire bi la ñuy def enen rewɓe meɗen ɓe soɓe uuri tan koɓe yahoɓe mu ne ñoom bu ñu laalee la ko rek ñu hombo e meɗen joom suudu muɗum jodotona uura lati e meɗen ɓeɗo mu ne kan na jabaram bi laal parfum ko enen tan woni ɗo kaalen gonga tan ndax ɗum ina woodi ndax am na fi debbo ma jooɗo sera maɗa o ñaanto ha o wano ɗannotoɗo o mema lati o jooɗo e sera maɗa hombo debbo mum watta noon ɗo en toilette ba pare laala ko ñëw sa rek ngeen toog ci biir néeg bi kan la jabaram bi def loolu imam mu ne am ɗum waɗi mbimi on diine o mu ne moo tax mu ne diine ji no mawɓe ɓe waɗirat noon enen en natti waɗirde noon sabu joni wona enen halfi rewɓe ɓe halfi en mu ne ni man ñi doon defee defatuñ noonu ndax ñun yeli fatuñu jigéen ñi ñooñu enen fof ko rewɓe ɓe halfi en ñun hannde ñëpp jigi suñu jabar yi ñoo ñëli ko ndeɓe jiɗiri ni mbaɗirta ni buggee ngay defee wona an ko jiɗɗa ko de du ni nga bugg ngay def wona mbiyaɓe ko ɗum l'islam yamani ko ɗum l'islam sali ɗum ƴeeŋi doo leen waxati nii la islam digle nii la islam bañ ɗum koko ƴeeŋi jeex na misal muɗum woni hannde mu ne misalam mooy lan hannde so wiyama manam neɗɗo fatima mu ne tey bu ni diw faatuma rewɓe ɓe ɓurtoto worɓe ɓe toon jigéen ñi ñoo ëpp te dëj ba góor ñi même bu oto yi dem jigéen ñi dañoo dugg ci biir góor yëpp ko so tawi ko a limi worɓe temeddere mu ne boo compté téeméeri góor manam a limat temed tato rewɓe mu ne dangay wax ñetti téeméeri jigéen so worɓe ɓe yeehi bamule mu ne jigéen ñi bu ñu demee ca sëg soɓe arti ɓe dañata ɓe jooɗi par ce que ɗoɓe fotno jooɗade ko rewɓe jooɗoto ɗon dañu am fu ñu toog dañu fekk jigéen ñi yóbbu nañ siège yëpp toog te ɗum mu ne loolu wona l'islam mu ne du islam te ɗum ɓooyani kadi kay te loolu yàggu nden mu ne kon min mbiɗa siftara e jamanu seydil hadji ahmad dem radiallahu taala anhu mu ne mu ngi fàttale ko ci jamono Seydi Alhaji Ahmad Dem radiyallahu anhu rew makko ɓe meeɗa yaade janaysa mu ne soxnaami musul dem dëj hay babiraɓe amen ɓe mu ne moom seen papa Mamadou Ahmad rew maɓɓe meeɗa yaade janaysa mu ne ñoom seen soxna yi musul dem dëj meeɗa wadde mu ne wasaan yahannoɓe ɓe nden mu ne ñi doon dem booba ɓe accanno ha worɓe immoto janaysatu mu ne dañ doon jaale ji dañuy bayi ɓe góor ñi bayee ko foofu kamɓe ɓe yaara seese ɓe yaha ɓe du'oɓe arta ndànk dem jaale ji ñoom seydina oumar radiallahu taala anhu mu ne Seydina Omar radiyallahu anhu janaysa meeɗi wadde mu ne dëj mos naa am omo yaha to janaysatu mu ne muy dem ca dëj ba o hawri e rewɓe eɓe yaha to janaysatu mu ne mu daje ak jigéen ay jigéen muy dem ca dëj ba o wiɓe onon kam hoɗo paaɗon mu ne yéen fu ngeen jëm o minen de koto janaysa kaari to men gabbi mu ne dañuy dem ca dëj ak diw ba de o wi mati ko onon lootata mo mu ne ndax yéen a koy sang ɓe wi ala mu ne déedéet o wiɓe mate ko onon juulata mo mu ne yéen a koy jullee ɓe wi ala mu ne déedéet ɓe wi mate ko onon rondotomo nawon ubboyon mo genale mu ne yéen a koy yéen dem roobi ko ɓe wi ala mu ne déedéet o hocci kaaƴe mu fot ay bët omoɓe fiɗa di leen sang omoɓe fiɗa mu
ha goto fof naati nder suudu muɗum wiyama debbo sona yaha janaysa waɗɗaki mbo de kono yo accu ha worɓe ɓe yalta toon o murno ha hay huunde yaltata e terɗe makko te sombo yaha wata rew e hakkude laawol yo rew e pegge laawol he so hawri e gorko wata o salminimo so gorko salminimo wata o yoppa yo yaaru ni ha to mayraɗo to o du'anomo o artiranino yaaruno ni ha o naata nder suudu makko oɗo dey sariya wi o ala bakkar kono o ara baraji mi haalanani on ko alaji amaddem haali koko sariya haali ko haalana koni foti waade joni noon wona Allah rewete joni ko belaɗe fittandu rewete wona ko weli ko Allah darete somi yahande kaari wonno yirata ɗum e an kaari noon o yiima o weltanoma Allah tikkanma ko ɓuri Allah de so welamama o nannuma aljanna goɗɗo noon so welamama jeeya aljanna jeeya jeygol min mbiɗa jogii sifa moom am na melo mo kam addana caɗɗele no feewi moom koye indin ay jafe-jafe sabu min koko janngumi ko jannginami ko ɗum tan wami haalde mini ko janngal mi janngo mokkal ko mi janngal ko moom loolu la mona wax so mbiɗa haala kadi noon min darata jeese yimɓe ɗe mone boy waxitdu ko sarkabol ala ko yeeso Allah ngo tan darami ko haalatmi ko noon somi gayni so Allah welama ko haalmi ko so goɗɗo welama alhamdulillah so bo goto weltaki te Allah weltima lawalam ala hen wala tatlub rida al makhluqina bi sukhtin wala ɗum jannguɗen e lahdari wota ndar ko weli Allah ko ha ittani ko metti Allah tawi e ko en julɓe kay ardinten koko weli Allah ko mbaɗiren noon ko weli Allah ko noon so tawi hawri ɗum weli yimɓe ɓe falillahi alhamdu wa suk so tawi noon weli Allah kono welani yimɓe ɓe ey an kam a hisi ko heddi ko noon ko tinnade e dewal Allah ko nafata ko julɗo tan ko woni dewal muɗum Allah kala ko mbaɗɗa an julɗo ayi ko addani en ko caɗele ko wiyete ko liggey ala liggey ala ala ko Basiru Diomaye wawi hen sabu Senghor adi ɗo o wawano hen haydara Abdou Diouf ari wawa hen haydara Abdoulaye Wade ari wawa hen haydara ko e meɗen ko enen sansata ayi haade tan mbiɗa ka julɗo e kala gollal ngal wawɗa won sa faati hen waktu
sanke benn waxtu ɗum wonta barkin dootul barke to nanaɗo wi'ino yonente bi nee na kala ko haali ko gonga lépp lu mu wax dëgg وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illa nelaɗo haalata ko Allah haaldata mbo o haala mu ne nag yonente bi di wax yàlla moo koy wax la o wi ina jeeya e manam mandeji yowmal qiyamati mu ne bokk na ci meloy bés penc jege na liggey wonta dañ liggéey dootul am naɗo sallah sallam kanko wino yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ɗum nen heddiɓe ko yidde maɓɓe tan ɓe dañi kono ala ko ɓe mbawi hen mu ne ñi ci des nag seen bëgg rek la ñu am waaye mënul ci tus te kadi barke kadi iwi mu ne barke yi deñ na alaji mali haal ɗum e mimi yamakko he alaaji wax na ko alaaji maali wax na ko ci mbir yi ko addani en ɗen caɗele noon mu ne li ñu indi jafe-jafe jooju ko woni hande ko bakkatuji ɗi heewi mu ne tey bakkaar yee bari so bakkat heewi noon bu bakkaar bare neema Allah koko ustoto e windere he neema yàlla day wàññeeku ci bindee rewɓe natti suurade mu ne jigéen ñi sangewuñu worɓe kadi natti suurade góor ñi léegi solootuñu sax goto kono welma mbatta kenn ku nekk ñu la neex ngay def manam goto yeloto hankanen ko miskinagal kenn ku nekk miskin lay woote ci boppam ndar hande ko suka men ɓe ɓornoto ko worɓe ɓe laal xale yu góor yi seetaan li ñuy sol tuubaji ina seeka e nano seeka ñaamo seeka yeeso ceeka caggal dangay sol tubaji fuppati ci yëpp wona hande ko ɗum ɓiɓɓe men ɓe ɓornoto mu ne loolu léegi suñu doom yi loolu la ñuy sol les pantalons désiré wona ono ɓuri kam ɗum andu pantalon désiré pantalon bu xotteeku wona ɗum ɓe ɓornoto mu ne loolu aɗa yelo Allah miskinagal Allah tottuma yaa miskinagal ngi ñaan yàlla ñàkk kay yàlla may na te babana e nder galle he o haalata mu ne baay baa ngi ci biir kër gi du wax yummana e nder galle he haalata yaay jaa ngi ci biir kër gi du wax kala ko weli ɓiɗɗo maɗa tan ko ɗum welma lépp lu neex sa doom moo la neex an talima o nelaɗo ɗum haala o hadis o omo haala manna manam ina jeeya e alamatul yawmal qiyamati an talidal an talida waɗa rabbataha eyi nde korɗo jibinta ko ho muɗum mu ne yonent mu ngi wax ci melo yi yawmal qiyama jege na ba nit di jur sangam joni enen fof ku mu jur moo ko yëni enen fof ɓiɓe men ɓe kamɓe halfi en enen mu ne sunu doom yi léegi ñoo yëni a wawa wi ɓiɗɗo ma accu o acca a wawa mbimo wat o waɗa sona taw o jola mënoo wax sa doom defal mu def mënoo ko tere mu nden kay kanko nden kay ɓiɗɗo ma o wonti kalifa maɗa an sa doom bi moo nekk sa sang tinnoɗen e dewal Allah mu ne ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla tilloɗen e rew e ne'de sukaɓe men ɓe mu ne ñu góorgóorlu ci yar xale yi aɗa yiya neɗɗo mu ne yaa ngi gis nit o wona e galle makko mu nekk ci këram o wona e ɓesgu makko mu nekk ci jobootam so yaade jama foti mu dem jàkka jotee o ƴetta guru makko o yaha jama mu jël kursam dem jàkk sukaɓe na jooɗi e gallede o wiyata ɓe jehen jama ku ne yaa ngi topp ataaya du leen wax nañ dem jàkka so fajiri foti bu fajar jotee o yeehi jama mu dem jàkk o findinta reɓe makko o findinta ɓiɓɓe makko du yee jabar yi du yee gune yi o yeehi jama mu dem jàkk o worani mu ne mu nekkee nii ha o maaya ba mu dee Allah sona hasma mbo yàlla bu koy hisaab o jaaro e yeeso Allah bu taxaw ci kanamu yàlla tawa njuulu ngu ndaare selli mu ne seen julli bi wér na korka ka selli koor gi wér na hajju o selli aj bi wér na dewa Allah ɗe fof selli jaamu yàlla yëpp wér nañ o rewa laawol mo fayi aljanna ñu jëm nag ajjana ɓesgu makko ara mu ne njaboot gi ñëw o janginaani ɓe Qur'an jàngul leen alxuraan o janginaani ɓe l'islam jàngalu leen islam o janginaani ɓe juulirte jàngalu leen o janginaani ɓe no hoordete jàngalu lu ñu wooree Allah wiya malayka o yàlla ne malayka bi wuqifuhum innahum mas'uluna e alquran waxi foofu innahum mas'uluun yoɓe artu kamɓe ɓen on yahatnoɗo aljanna taxaw leen yo artu ngeen wëññi kanko woni responsable ɗum ɗo ndax lii moom moo ko fexe mooy responsable Allah resnuma ɓesgu ngu ko ya ne'e ngu yàlla lim la dénkee njaboot gi pour nga yar leen ya fangu e siratal mustaqim nga jaar la leen ci yoon bi kono an a rewani hen waaye yow defoo ko a etake maɓɓe haydara jéemoo ci dara ko ɗum addi Allah wi on jinnaɗo
juulu nguure wi laawol hajju ore wi laawol korka kaare wi laawol kono o rewnani hen ɓiɓɓe makko Allah wi yo artu kanko woni responsable o yaha jahannama o yaha jahannama ceerno mbaɗen ɓesguuli meɗen mbaɗen baslen mbaɗnen rewɓe meɗen sen mbaɗi noon janngo ɓe hisa enen hisen sen waɗani noon janngo kawren e tikkere Allah kala mbo Allah tikkani ko jahannama ngabbiɗa yo Allah dandu en yaade jahannama tinnoɗen e njuulu adi fof ko njuulu haaleten ɓuri yurminaade e njuulu on hannde ko banndiraaɓe men ɗen rewɓe ɓe te nelaade o wi o yurniima aljanna ko wonɓe ɓuri heewde toon o yurniima jahannama o tawi ko reɓe ɓuri toon heewde ko nelaaɗo haali de wonaa alhaji Amadou Deme haali ko nelaaɗo haali a tawat debbo ina wi ina juula o firta muserel makko tan tan o fawa e dow hoore he ko heddi ko fof na e boowal juuɗe na e boowal korle na e boowal walla o ɓorno ko nganndanɗaa hay sanke ɓuri ɗum niɓɓidde o wiya ombo juula ceerno o juulaani Allah o fijirta rewɓe hannde eɓe yurmini e njuuluuji maɓɓe he hay sokoyta a ɗaɓɓat wutte gooto wutto timmuɗo diiñaambo suudu maɗa so njuulu foti ɓornoɗa juula sa pari so a watta toon haade enen wona Allah reweten ko bilaɗo fittanu meɗen reweten saɗa yaha noon manam e dente goɗɗen ndaara ko welma ɓornoɗa an andi Allah windanma bakkude sa yi o fiima yo Allah dandu en yo Allah reen en yo Allah wurtu en o hoore makko yo Allah woɗɗin en kala ko harmi yo Allah waɗ en e weleede makko ndaara hannde son heɗima médiaji ɗi ay ko Allah haɗi ko Allah haɗi ko hannde Iblis kanko haalde e Allah o wimo wala yo hayyiranna khalqallahi illa wimo kanko wimo noon nde Allah riwimo nde to manam yurmel makko riwimo aljanna jippinimo toon o ñaagi joomiraɗo o tabaraka wa taala yo Allah ɗaccumo ha ila yoma yuba asuna o fandino hen tawa o mayata yo Allah accam hande yimɓe immitantede Allah yimo ala Allah yimo ala ila waqtin ma'lumin kay o wimo so are wayi noon minne windere ma wonde nde ɗo wona min tan yahata jahannama de kamɓe fof mami waylitɓe ha tawa wona min tan yahata toon o wi rewɓe wala yo hayyiranna kamɓe rewɓe manam maɓe waylit no an no windirɗa ɓe ni ina jeeya ko ɓuri ko harmude hannde
fembude ɗiɗo ono ɗum wiyete mbay way rewɓe fof fembat ɗum eyi koko harmi bittifakan rewɓe fof pour tuware ɗo ɓe moƴƴa ɓe fembat ɗum ɓe diida hen koɓe diidata ko hen joni ɓe ha hankadi joni ñamambi ɗi ɓe montat ñamambi ɗum fof comme ina jeeya wala yo hayyiranna kalkallahi hande hono yiɗa debbo mo waɗani heesal ɓe fof waɗi heesal hay gelle seren ɓe hisani hen kono onon jogiiɓe média wona oɗon nana cancer aji ɗi nantonɗe ko addi ɗum ko heesal o waɗi ɗum ɗe balɗe fof ɓe haala cancer addi ɗum ko woni ko wadde heesal joni yimɓe adodirani e rewde Allah ala adodirde koye ɗaɓɓude aduna aduna noon ko koyɗol tan sa lelima hande a hoyɗi aɗa mahi étage uji aɗa jogui otoji wota finde sa fini tan a gasini hen ɗum waɗi nela sallah sallam o wi annasu niyamun isa matu intabahu amma hi oɗo galle a soodi nduɗo suudu amma hi a soodi mbaldi a ɗaɓɓi jomajo a fawi ɗon sa maayi ko goɗɗo ronata ɗum a fini a hoyɗatno a fini hay peggel wongal ngel e feƴandu ma he a nawartaɓe borta ɗum annasu niyamun isa matu intabahu ay neɗɗo o so maayi ande manam o tummina mbaldi ndi koɓe adoto adda jippinde mo mbaldi ndi te ko ande mbaldi ndi ko mbaldi maɓɓe joni natti wonde mbaldi maɗa wota bonnanɓe jawdi maɓɓe suudu ndu a nawani ndu galle o a nawani mo hay par ce que joni a fini nde gonɗa nde e ɗoygol he fof ko an jeyno aɗa waso aɗa manto gallam o suudam o rewɓam ɓe kono ñande nawɗa to gaska to suudu ndu yahani mbaldi ndi yahani debbo o yahani ko capato wiyata ko ala leyta siri an khazalin taraktuhu iza ma atahu masra'i fa kayfa yasna'u ayalbasu sawba sawadi tasalluyan ala malikin am fihi lil bali matma'u o wi minde miɗo yiɗno andude o am joom suudu ala leyta siri an ghazalin o ghazal mo gaccumi ɗo en mbele min kam so Allah jeeyi kam o heddoto tan gurdam makko o fof tawa ko hesnotoɗo ɓorno ko ɓalwi tan ina hesno walla ala kanko kay mi yeehi omo ɗaɓɓa gorko goɗɗo mbo wondi mo wona min oy wallahi ko noon somi artuno mami salmin aduna fof kono kanko de mi salmintamo kanko o debbo
ko yo Allah wallu en noon mu ne yàlla dimbali ko yo Allah reen en yàlla wottu rewɓe ɓe mu ne jigéen yo ɓe tinno e dewal Allah nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla ɓe waɗata ɗum no Allah wiiri ɗum ni mu jëfee ko ni ko yàlla waxee mbiɗa en tooña noon enen rewɓe meɗen enen fulɓe mu ngi tooñ nag si jigéen ñun pour ñi mi haaldi ɗum e oɗo gedda wax na ko man e yewtere nde mbaɗannoomi mu doon wax suñu kër ayi so a yehii e galle jolfuɓe mu ne boo demee ci këri wolof so takkusaan juulaama bu takkusaan jotee debbo fof ƴetti kurus muɗum nawirda da ngay gis jigéen ñi di wirda di topp di wirda kono enen rewɓe men enen fulɓe waaye ñun jigéen ñi moom ɓe wirdaani de ñun bayi wirduwul de rewɓe meɗen enen fulɓe mu ne ñun suñu jigéen ñi ɓe rendaani heen wirduwul de ci bari di wirdu de kono debbo jolfo waaye jigéenu wolof mo nganndanɗaa ko tisani yanke mu ne taalibe tisane joom galle makko ko tisani yanke borom këram taalibe tisane so ɓe juulii takkusaan mu ne dina takk walla ɓe juulii fajiri wala ñun kamɓe fof ɓe ƴettii kurusaaji maɓɓe jël na kurus kono enen dey waaye ñun de mawɓe ndeen mag ñu njëkk ñi eɓe waɗannoo ɗum dañ ko doon def ko wayno yummo Mamadou Lamine en mu ne ku mel ni Ami Jaawo ɓen ko wirdotonooɓe mu ne ñooñu dañu doon wirda kono o men jamanu hannde waaye suñu jamono ji ɓe wirdaaki de wirdewul hada ma wirdo kay ko ma juula juulu reglu ngu wala ngaa wirda kay nga julli ba normal ɗon ceerno mu ne sëriñ bi ɗon mbiɗa ɗon yetti rewɓe meɗen jolfuɓe ɓe mu ngi fay mu ngi gërëm foofu suñu jigéeni wolof caggal manam no ɓe jaggiri ni laawol tisaniyangol comme ni ñu jàppee yoonu tarixa tijaaniya ɗum mu ne loolu wallahi mbiɗa ɓe heen du'ano mu ne mu ngi leen di ñaanal kono mbiɗa du'o enen rewɓe meɗen fulɓe ɓe kamɓe ɗo yoɓe ñambe e ɗumen mu ne mu ngi ñaani jigéeni pour ñu yàlla ñu yàlla leen ci yàlla dugal kala saare fulɓe nde yaaɗa mu ne dëkk pol boo dem sa dañi toon tato wirdotoɓe mu ne boo ci amee ñetti jigéen ñuy wér a dañi ko heewi am nga mbiɗa ko hen jeeyami di mu ne moom ci la bokk te mbiɗa e nder meɗen kadi mu ne ci la bokk ci la dund mbiɗa andi ko woni ko mu ne xam na li ci ne jiɗmi kay moƴƴere rufatde nde e jolfuɓe yo ruf e meɗen enen mu ne ne mu ngi ñaan mbaax bi tuuru ci wolof yi ne tuuru ci ñun ñu ne tam yo Allah wallu en walla ɓe yàlla ñu yàlla dimbal yo Allah waɗ en tisaniyankoɓe yàlla ñu yàlla defay taalibe caggal nde waɗi en julɓe dama bi mu lay defee julli yo Allah waɗ en tisaniyankoɓe yàlla ñu yàlla def ay tijaani ɗigguɓe noon ñu mokk e l'islam he l'islam ɗigguɓe ñu mokk e laawol tisaniya ci tarixa tijaani tawa wona tisaniyanka kurusde mu ne du tijaaniya kurus tawa wona tisaniyanka wirdude mu ne du tijaani yo Allah waɗen tawa ƴiiƴam meɗen ɗam ko tisaniya mu ne yàlla ñu yàlla def fekk suñu deret bi yo Allah waɗen tawa tew mun ngu ko tew tisaniya mu ne yàlla def suñu yàpp bi nekk yàpp yo Allah waɗ ƴi'e men ɗe e ɗaɗi men ɗi fof ko tisaniya mu ne yàlla def yax yi ak saddi yëpp nekk tijaani kono tisaniya kurus kay mu ne tijaani kurus rek ala wona ɗum haala wona ɗum yiilane kadi kay mu ne du loolu lay doon wirdu o tan mu ne wettu bi rek wona ɗum yiila mu ne loolu rek ko yo won tew ngu yo won tijan mu ne yàpp bi na nekk tijaani yo ƴi'e ɗe won tijan yax yi nekk tijaani yo mbuho o won tijan mu ne yokku bi na nekk tijaani yo ɗaɗi ɗi won tijan mu ne saddi yi nekk ko o woni tijan mo gandanɗa mu ne kooku mooy tijaani o so hawri e Cheikh Tidiane janggo mu ne bu dajee saxna Cheikh Tidiane so hawri e nelaɗo janggo nelaɗo sallah sallam jogo liwaul hamdi mu ne yonent bi yoon dara bo bi ñuy wax liwaawul hamd kala nelaɗo mo yaaɗa lépp yonent boobu def jaha e makko mbiyamo tefanam e Allah mo ngare ko romb ma ci yàlla o wimami suusa mu ne ñemewuma wonko mbannomi to aduna am na bàkkaar bu ko defoon kala nelaɗo mo yaaɗa mu ne yonent boo dem o wima wona min mu ne du man mi suusaya ñemewuma def heddi ɗo tan li ci def yaato oɗa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci Muhammad sallallahu kanko de mbiyata yo tefane mu ne moom lay wax ne la romb o yaha o tefanma mu dem romb kanko jogui liwaul hamdi moo yor drapeau sa yeehi to naɗo sallallahu alaihi wasallam mu ne boo demee ci yonent bi sallallahu nde ɓe yeehi ɓe ñaagui nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam mu ne bu ñu ñaanee yonent bi sallallahu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam immi o wi omo juula yonent bi ne jóg mu ne day julli Allah wimo juulu gasi mu ne bu julli jeex na is'al tu'ta ñaagom tan mi tottuma isfa'tu saffa ɓe yiɗɗa tefande ɓe haal tan mi tefanmaɓe mu ne ñi nga bëgg rek mu wax lu ma leer ma
kono juulu kay nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gasi ko to e wonno ɗo juulu gasi yo Allah wallu en e ɓe nelaaɗo tefata ɓe yo Allah wallu en e ceerno men o Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu ta'ala anhu ceerno men Cheikh Tidiane Sarif seren ɓe fof eɓe moƴƴi de kono Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu ta'ala anhu hetti seren ɓe fof dow nde o wi nde pele am ɗe min ina fawi e dendangal manam boredaɗe manam yimɓe Allah ɓe fof waliyaɓe ɓe fof hen almudo makko goto wimo ala ngol konngol kay Abdoul Khadir Zeylani haalino ngol o wi Abdoul Khadir Zeylani haal ɗum ko e zamanu makko kono min kay pele am ɗe ko gila manam ko gila manam ruhuji ɗi tage alastu bi rabbikum qalu bale ko ñande hen pelam ɗe fawi e dendangal neɗɗo Allah dendangal wali ila nafqati suuri Abdoul Qadir ko haali ko gonga kono ko e zamanu makko kono min kam ko gila ruhuji ɗi taga hande bufta o wutta min ko min haalti ɓe fof pelam ina e dow maɓɓe kamɓe fof mbimi Cheikh Tidiane wona ɗo e aduna o andirte Cheikh Tidiane ko janngo laakara janngo ganden hombo woni Cheikh Tidiane yo Allah hokku en wonde Cheikh Tidiane yo Allah hokku en wonde Cheikh Tidiane kanko kala ko jogi kala ko waɗi ko nelaɗo tottimo ɗum kala ƴettuɗo laawol makko ngol a hisi a malama kala ƴettuɗo laawol makko ngol wallahi a hutorima ngol no mbireɗa ni a malama ɗo e aduna wona laakara tan de ɗo e aduna a dañat ɗo malal laakara a dañat toon malal te ina weeɓi ceerno laawol ngol ina weeɓi wona wirdu halwatiya ma mbaɗa halwa fuɗɗa wat ko mbaɗata ko wona ɗum de ko waɗeteno ko ujunnaje ko seeɗa mbaɗata ɓurta ɓeya ko ɓurta ɓeya yo Allah wokku en yidde Cheikh Tidiane ay sa yiɗi Cheikh Tidiane yoni sabu yidde Cheikh Tidiane usta haala seeɗa namno ɗe kono usta haala ka wata kaale aɗa andi manam yidde Allah nde ko yidde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓuri ɗum wadde garanti sabu woodi yiɗɗo Allah te Allah yi'ani yiɗgol ngol yiɗugol Allah yahude e nasaran kay ɓe yiɗi Allah ɓe jaɓi Allah ko goto ɓe jaɓi ɗum kono ɓe jaɓani nelaɗo wasde gomde nelaɗo nde sallallahu alaihi wasallam ɗum addi yidde maɓɓe nde kamɓe ala fa'ida yal Allah yiɗa yidde maɓɓe nde sa yiɗi fof so yiɗ nelaɗo tan sa yiɗi fofto yiɗ nelaɗo tan a meeɗa yiide yiɗɗo nelaɗo to gomani Allah ala a gomɗini nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kono a gomɗinani Allah ɗum ala hay ɗon kono woodi gomɗinɓe Allah jaɓi Allah ko Allah ɓe jaɓi Allah ko Allah kono ɓe jaɓani nelaɗo ndex yidde nde Allah yi'i ɗum Allah yiɗa Allah yi'ani ɗum kala yiɗɗo Cheikh Tidiane
yiɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam bëgg nga yonent bi a meeɗa yiide yiɗɗo Cheikh Tidiane Sarr radiyallahu taala anhu te a yiɗa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mu ne mosoo gis ku bëgg Cheikh Tidiane Chérif te bëggoo yonent bi wirde makko o ko woni wérd bi lan la taggal nde waɗɗa istighfar gannaaw bi nga defee astaghfirullah ko salatu ala nabi salaatu ala nabi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ɗum wona koye julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam loolu julli ci yonent bi sallallahu ndeke alayhi wa sallam. yidde nde Cheikh Tidiane addantema yidde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam bëgg Cheikh Tidiane mooy moo lay indil nga bëgg yonent bi yidde nde Cheikh Tidiane Sarif addantema yidde Allah moo lay bëgg Cheikh Tidiane mooy lay indil nga bëgg sa yiɗi o tan ɗum rufa e oya moo bëgg kala de mu def ci kala so rufi e oya tan rufato oya bu tuuroo ci fane rek doo sa yiɗi Cheikh Tidiane mu ne moo bëgg Cheikh gilli ɗi rufato to nelaɗo mbëggeel bi roogaate yonent bi so rufi to nelaɗo mu ne bu roogaate ci rufato Allah tabaraka wa taala tawa a dañiɓe fof am nga ñande fof aɗa juule nelaɗo laabi temedere walla laabi temed tati ko famɗi fof mu ne bés bu ne danga julli ci yonent bi ñetti téeméeri yoon te Allah haali manam o e hadisul qudsi mu ne yàlla moo wax ci hadiisul qudsi kala juulɗo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam laabi sappo nelaɗo ni haali ɗum mu ne yonent bi moo ko wax kala juulɗo e am laawol gotol mu ne képp ku julli ci man benn Allah juuli e maɗa laabi sappo yàlla julli ci yow fukki yoon te Allah kala mo juuli a haa fi yadde jahannama te yàlla ku mu julli ci yow doo doo dem sa o wi kala juulɗo e am laabi sappo mu ne képp ku julli ci man fukki Allah juuli e maɗa laabi temedere yàlla dana ci julli ci yow téeméeri yoon kala juulɗo e am laabi temedere mu ne ku julli ci man téeméeri yoon Allah juuli e maɗa laabi ujunere yàlla dana julli ci yow julli kala juulɗo e am laabi ujunere képp ku julli ci man sallallahu alayhi wa sallam kanko haali sallallahu alayhi wa sallam moo wax o wi balaɓe am e balaɓe maɗa kanje buɓɓodirta e nadde aljanna mu ne sama mbagg ak sa mbagg ñooy rek lañ yow bunti aljanna ñande fof ko famɗi ko almudo Tidiane o ene juula e nelaɗo laabi temed tati mu ne nag bés bu ne taalibe Tijaan dana julli ci yonent bi te Allah so juuli e maɗa gotol a hayti nadde a hayti nadde safara mu ne nag yàlla bu jullee ci yow benn yoon doo doo nden noon tinnoɗen jaggen lawol tijaniyel mu ne ngol nañ góorgóorlu jàpp loolu tinnoɗen nguuren lawol tijaniyel mu ngol ne góorgóorlu buludu tarixa bi ko hen najatu woni mooy ci la texene ko hen falah woni mu ne ci la mucc ne ko hen manam ridallah woni mu ne ci la bugab yàlla ne yo Allah wallu en noon mu ne yàlla ko yàlla dund ha kuuren ɗum ko haala ɗo ko dañu wottu nit ñi wax fii Allah woni reenowo yàlla mooy wottu yo Allah reen en yàlla ñu yàlla wax Allah woni dandowo yàlla mooy musal yo Allah dandu en e yakkode e yakkorede yàlla musal yàq ak yàqul te kala hewɗo juulde e nelaɗo mu ne képp ku bari julli ci yonent bi ma Allah walluma ha yitere ma nde fawo e nelaɗo mu ne yàlla dina la dimbale ba nga gis yonent bi imma a yiyimbo zahran walla a yiyimbo e ɗoygol mu ne imma nga gis ko ci bot ci yeewu walla nga gis ko ci nelaw te nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala yiiɗo mbo e koyɗol képp ku mu gis ci gën walla a yiyimbo zati makko mu ne walla nga gis meloom a wonta yakku dootoo yàq a wonta yakku dootoo yàq a yakkata a yakkotako dootoo yàq dootoo kala yiiɗo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam mu ne képp ku gis yonent bi wonta yakko mu ne dootoo yàq wonta yakku dootoo yàq yo Allah okku en yiide nelaɗo yàlla yàlla may gis yo Allah okku en yiide nelaɗo yàlla may bugg yonent min calmini dental ngal fof mu ne doyo nay mbooloo mi min calmini batu ngu fof noon mu ne doyo nay penc bi yëpp ɗo ina wayno manam so neɗɗo ari ɗo alay sago siftora Oumar Coumba mu ne bu fi ñëw alay sago faccale mo Oumar Coumba Oumar Ba Oumar Coumba Oumar Coumba ko almuuɗo mu ne taalibe la taƴinoɗo difa dogu noon kanko okki hoore makko moo may boppam kala ɗo Mamadou Amad Deme waɗatno tourné mu ne fépp bu mu dama doon def tourné o noddi Oumar Coumba ɓe yaadi wana Oumar Coumba ñaama ala ɗo yahata mu ne amul fu muy dem ci te o nodda Oumar Coumba mbo an jaaden lu dul mu woowa Oumar Coumba mu ne ko ɗum noon ko gollal loolu nag jëf la yo Allah ɓuɓanmo to woni to mu ne yàlla ko yàlla seetal balle la yo Allah okku en enenne rewde e pele makko mu ne yàlla may ñu jaar ci ndëggoom yo Allah jaɓan en noon mu ne yàlla may moom fof de ko e ballal Allah tan mu ne yëpp ci ndimbalal yàlla la yo Allah wallu en mu ne yàlla dimbal qissa goto mu ne benn xisa ko
ko hen gaynirtumi mu ne ci la tëjee waaji goto wiyete ɗo bohlul mu ne benn waay bu ñuy wax Bahlul gandal makko hay goto anda ɗo foti mu ne xam-xamam kenn xamul fu mu yem ko jogina koye almuɓe tan so joni mo jangguina ɓuuri ujunnaje capantati almuɓe mu ne moom li mu yoroon ci taalibe yi muy jàngale ëppoon na fanweeri junne taalibe kono Allah waɗi noon mu ne waaye yàlla def e heewde gandal ngal bari xam-xam bi e heewde dokke ɗe ak bari may yi kala mo yiɗi tan képp ku mu gis omboma yawi mu xeeb la ala mbo totti gueɗal mu ne amul ku muy jox cër waɗi saha mu ne am bés ɗo jooɗi mu toog omo jangguina almuɓe makko muy jàngale ay taalibe o waɗan elle ko sondu immori e ɓerde ten tan diwi mu ne mel ni picc moo génn ci xol bi rek ñaaw ndeke ko iman o yeehi daga iman bi la yàlla rek o tolninoma ɗo gandanɗa tollu woon na foo xam ne ɗo jooɗi fof omo huccite aras fu mu toog mu ni jàkkaarloo aras kala ko neɗɗo namnimo mu ne lépp lu ko nit laaj omo daara aras o manam o anda ko jaɓotoma mu o ngi jaɓotoma xool aras bu xam lim lay toll omo huccite e lahul mahfouz muy jàkkaarloo lahul mahfuz kono yawde bani adama waaye xeeb nit ñi addani liman makko yeehi o maayi e kefiri loolu moo tax iman bi yàlla rocc ko mu dee ci kéeféer jogorɗo malede o mu ne kii na la texe o jaɓat kala mo woyi tan ko on ɓuurimo ko mu gis na la jox cër mu foog ne o jaɓa kanko o wonani haydara day nangu it moom du dara o jaɓa kanko o anda haydara mo nangu it xamul dara sen mbaɗi noon tan buñ defee loolu rek ma Allah waɗan en sutura yàlla danañ def Allah renana en liman meɗen yàlla wattul sama iman ha mayden e makko dañu dee ko nden nde maleteɗen mu ne kon de la ñuy dee julɗo o mu ne jullit ɗon o suwa mayde e liman doon de deeagut o suwa wonde julɗo tawa doon de deeagut e liman hay kefeero o mu ne même kéeféer kefeeru makko suwa timmu mu ne yéeféer matagut feek o mayani e kefeeru fekk deeagut ci kéeféer ko gonɗa ko ha mayɗa hen noon ko ɗum gonɗa mu ne li nga doon ba tey ci nag loolu nga doon so waɗi tinnoɗen mu ne ñu góorgóorlu jangguinowo qur'ananoɗo en mu ne kii jàngal alxuraan mi kono jangguinowo qur'ana omen zaman no yurmini mu ne waaye nag jàngal kat alxuraan fi mu ne nii dafa torox hay goto wallatama kenn du ko dundal hay ko mbiɗon ko so waktu ma goto fof yo kaza mu ne bu ñu waxee weer bu jotee ngeen kenn ko nekk def nangam hay ɗum dey koko hokata mu ne loolu dégg mbiɗa hen andi dara mu ne xam na ci dara kono won mawɗo fuutanke o wi mu ne benn magu tukulóor nee na o wi sa ƴetti ɓiɗɗo maɗa mbo anda haydara mu ne boo jëlee bu xamul dara a tottimbo anduɗo haydara nga jox ko bu xam dara kono o ala haydara waaye amul dara ɓiɗɗo ma so anda haydara nga doon bu amul xamul dara wota haal on haydara wala bu ko wax dara dégg ngeen wax ji nga jël sa doom xamul dara nga jox ko am xam-xam waaye amul dara sa doom xamul dara bu ko yegg bul wax kooku dara ɗum noon onon fof on calminama mais moom kon nag yéen ñëpp nuyu ngeen kala ko haalaɗo e ko abbiti ustare mu ne ñëpp luñ ci wax mu dem ci wàññee ko e hooram jiimi ɗum de fuɗɗumi ɗum wawa haar mu ne ñu yoru la ko gis ñun taalibe yo Allah dandu en noon yo Allah suura en mu ne nag yàlla dimbale yàlla sutura ina wayno ko ɗo tan men yiɗi darnude mu ne fii lañ bugg taxaw tënk hayrul kalami ma qalla wa dalla xayrul kalaami maa qalla wa dalla haala ko juutata ko fof mu ne wax lu muy gudd gudd yo firtu na sakkan yo tindin moƴƴere na digle baax anniya amen noon mu ne seen yéene nag wonno ɓura yoɗde ni en mu gën a rafet ni kono nde wonno alluwal ngal juutani mu ne waaw alluwa sunu alluwa ni gudd kadi manam ɗemgal ngal firtaki no feewi mu ne ñun sunu lam nañi tekkeeku eyyi kono anniya o kam yawtino ɗo henne mu ne yéene ɗi faate na eɗen ñaago Allah noon mu ne ñu ngi ñaan yàlla yo Allah hokku en hawride ɗo mbo wuuri kadi yàlla may ñu daje tawa eɗen celli eɗen sellira fekk
tawa enen goto men fof ina ɓeydi e l'islam haw andi min de mi ɓeydima kono mbiɗa ñaago rewɓe meɗen ɓe noon eɓe tinno e lawol tisania he ɗum de mbiɗa ɗum ñaago rewɓe meɗen ɓe wona ɗo fuɗɗimi ɗum haal noon mi ɓooyi haalde ɗum o guedde omo faami ɗum ɗon ɗum noon neɗɗo moƴƴere a yiɗat ɗum hoore ma yiɗana ɗum banda en kono yo taw kanko mbo ɗum yiɗani hoore makko kanko ne salamu aleykum wa rahmatullah Allahu tagore fu te yanna biide e maɓɓe ɓurnaɓe binde fu o waɗi ene leñol ɗo ɓurɗo gardiɗo leƴƴi fof o wi en mo juuli e makko ma mi juule makko fof mi juuli mi hisni ɓurɗo innaɗo amada tine annabijo ko leydi haramayni ummori saka bajjo aminata goto taganoɗo an ɓuri an hulanoɓa no tilinsu malanoɓe pongari sahabaɓe kirkini pucci casa ɗiɗi dari ɓe pelli ɓe mballiti diine innaɗo amada ɓe pelli hijaadi e nagdi yamanudi jabbiti badiri mawdi uuti to pelle laajaɓu pottiti Hudayba e Hunayni to welde ñande himɓe jokkiti ñande Qadisiyati fursi heferɓe nimsiti to yarmuɓe lelniraya sabu jabde amada Aboubakri dartini diine ñande ɓurɗo ɓurtoyi Abu Hafsa sembini ñalmu Siddiqi abboyi nde Usmana Zinnurayni lomtiimo fewnoyi nde Badaral Huda lomtiimo heferɓe jottoyi ɓe janana kisal wodani illa ɗo amada ko qur'ana mangal defte ɓurnaɗo accoyi e hadiseje celluɗe kaɗɗe kaɓraɗe deftoyi mo rewine kisa certahi ibilisa ɗum doyi ndewa ballaga awol kallo aljanna jajoyi asumata ayyata yite kawra e amada bo warwa awori labunemaji baynama juzajatu kolli to laamu firdawsi harmuma uhurune yinune rewɓe sinkaɓe kangema e ɗe leece jalbude gabdi uruji miskima ko ɓen tandora kala julɗo ɗoftiɗo amada nde dawuda ardi jangi furɗana notoyi malaikoji kuljiɗi leɗɗe alijanna ndimboyi nde assana jaari iboliti tawanoɓe liiɗoyi nde wildana aljannaji jaɓɓimo pottoyi wata en lutini kulumuji pottadi amada o sali diine ma ibilisa fonna o diftata o hasara o wuta e sanju duniya o serata a duniya ko piɗina onta ontaɓe naftata merere kaji komtuɗe ɓe famdi imbonim-sata ngare julɓe tuɓen gultinen sunna amada nderen Allah kaɓe ɓurnaɓe gardiɗo leƴƴi men rewɓe men lontiɓe wurtinɓe diine men wota en teftoɓe boraɓe walloɓe anɓe enɓe ibilisa surti diine yoltoɓe janna men wota en limte ɓe hontaɓe ɓe rumnaɓe amada woni on ɗo majaɓinede ñembata mosomum ilammayo kamɓe toɓo duule ina ñemba dokke mum te annara nange lewru na ñemba yeeso mum te ɗaate ekipiɗi na ñemba mbuɗirka ɓandu mum te ruureki mum ɓuri miski on woni amada ujunnaaje ñaami keddi juɓɓande ñamriba ndiyam ɓulli mettuɗi welti sabu memde tuutema o wukki e sewde wontoyi maayo ma o joopi e duuleɗe mbaña tumanoji liɗɗima ngare juuɓe keɗuɗi ɓissa kawniɗe amada owajarama faade to kammu kafiɗe mbamnoyi e dow alburamu jibirilu ardina fewnoyi to sidirati nuuri jaabi jibirilu dartoyi nde rafrafi nuuri ngabbidi e maɗa o killuyi to al'arsi jomen jeyɗo korsinɗo amada onamano neɗɗo e jinne ittani kumpa men nde jaɗa a habbi e joma sariyaji diina men farillaji men parlaɗi kawri e bindi men woni aadi men kala julɗo buutinɗo aadi men a fodanama daral koldi
aljanna amada de jata ajagi kayti mawda senunura malaikoji kame nura noɓe pennende gardiɗa de garɗa amri julɓe kala ko kollaɗa aboubacry gumɗuɗo gumɗini kala ko kamruɗa konon tembe kala malanoɗo yeddano amada abou jali ɗurti kolñi ɓeɓɓe ande ma o wi kettoɗe fefindande ha yedda yimɓe ma ɓe cibiɗaɓe argol iru jiggore yimɓe ma te felli ɓe gerten ñalgumaniɗo makka ma ɓe mbi sembini hawnima bila urdi amada wataɓe konngol malki saɗa ko ɗiftata sika tendi suuti gawi mayɗi ɓurtata mo yimaɗe tagra ɗefte taygolo softata mala aɗa ko on malanoɗo ñande pelle ceerata yo hellinte ɓen wisanoɓe annora amada mi awama kiɗoma yeddiyama iri nimse tan mo ɓuri hano o gonɗinɗo cellinɗo funde tan te reɗama yiide yawman kala sifanede tan te ɗum settini en wadde liman so dokke tan mo rokkaka dañata jabde kawniɗe amada gari julɓe jangen cellinan bimde diine men annabijo ko selli ketten yelaji men ko sabu diine allah ko wayi allah nulaɗo men mo holla kayyata laabi piwɗi to jooma men te nden curtaɗa gawelu kawsara amada tine fuu songata mbewama ora sardi mum woni sardi julɓe ko diine islam e dente mum mo annaya lamdoto ganno ha sella finde mum kala mo silkini kawra e iblisa e fidde mum o nawma a wonta urɗo alijanna amada ɓiye rewɓe mon yo jangu janginon ɓiɓɓe mon ko onon lamdeteñade darga sariyaji ɓesgu mon omo lamdetega e jobdi lempo e kurtu mum so on telliti diine mon no desule monni ɓe juulanno monni gurtinan sunna amada sika juuɗo wotin allah ceera e sirku fo bidaji e kala aadaji londiɗi sunna fo ɗala kala ngala kon iblisa piɓol kaɓe conni fof ko woni gumde allah ko wasde sinnade hunde fof wata timno sa timnima jeddamo amada o wimana andi ko jango ardata on feɗin oɗo mo jango meeɗa ɓettu habranɗo on woni owa heɓen awata awtata to so lunginima meeɗani ɓe tiri nimse kame mette ha suni ɓe cemtat ɓe ganda jango ko lundi ɓe amada wata jango won en sowla sowla ko allah tan o feccinge ɗuuji ko ɓooyi heddi ko modu tan a duniya ko ne'mana jilli suno e mette tan muñen suno jetten ne'ma wattan ko ne'ma tan ala mette wodani juuɗo ñande mayi amada e duulamijo to jooma tawnamo beltoɗa wota hettu sabu sohlaji duniya te teenoɗa rukuu e sujuudu darde yo timmutinnoɗa kaɓa e nafsu kaɓe iblisa koɓe añɓe kettoɗa ko nde julde addata ñuɗugol ɓernde amada ko nde julde yamira e diida ha waktu fawtoma wona sokkugol ngori gabbe gawruɓe mannuma kala mo juuli sa laaɓani sallikto terɗe ma wata sikkunden ma julde ene yawta noppima sina juula sa ñawsani sallikto amada sina juula fellin wonde ko jama ɓeydata soɗa hoora miijoto wonde koɗu allah ɗaɓɓata soɗa aska ganda wonde ko aljanna cottata siko makka faɗa andu koɗo jooma pirtuɗa wona mere rokkata laamu alijanna amada deyal allah accani goto gorko e debbo mum siko debbo totti farduyo naafile gorko mum fijirde e jaleɗe yeeso irtago mooso mum newaare e muñal yo weɓre kaɓe suude mette mum dañalamo daade Faɗimatu bintu amada ko ɓe gonata urul urɓe miskiɓe cuytata yahoɓe ɓe ñaaƴa e diŋire jaaje ɗe niɓɓata aɓe ɓortanaɗe leece kanŋe ɗe justata mulol kami puspuseje ɗaɗe ɓe jaɓɓata eɓe jooɗani waliyaɓe ɗoftiɓe amada onon worɓe mballereɓe ustiɓe diine men
ko wustiɓe haqqillaji ndaguji juuɗe men muñal yantude waajo ina walla rewɓe men soka firtini ujiɗo ha andi jooma men daña joddi yoltude neɗɗo joliɗo amada so jinnaɗo ma ina wuuri ɗofto mo ɗofteɗa daña arsuko e yaajede njurbalu dokkeɗa mo aani so jibini janngo aajete ɗum waɗa wata ɗoftudu otole groupe allah ɗe ngannduɗa ala fumma yamira lundagol rabbi ya amada tine julɓe en ɗam salti koɗo allah jom sama kala mo jokki en ɗam maɗa ramanu jokkuma kala mo taɗi ɗam tubane jabbaru lettuma o huma hajuma ene e saare duniya o sandima si ka yeddi jangoy aye fuɗaɗa amada ko tontuhune yagade kibru iblisa halkuri añande e bongol leydi sanni o denkori kala mo tokini lesɗani jomen o sippiri gañanɗo ko jomen yeddi peccuro ɓurdiri kaba'ira mawɗi e gooɓi wonanima amada kala mo tokini ene sare ownade armuma gona sera lesɗa juuɓe moƴƴuɓe cewnuma woni yowkinade ko yiide gonga e jiiɗe mate caloɗa mo fellere walla an yawri misluma wata mawninkino ɗal ko muñemma e amada so kayi ko wonni e sare duniyana tottoya kana maɗa huccuto jooma toroɗamo ɗaɓɓoya ɓurol makko ngal faltaki o neɗɗoya o yaasika sellini nde finde ha selli keɓɗoya yelama isa e gañanigu yo sunna amada o metta ko jawmen ñaami tikki o hawrini e dow makko kala hasrede leɗɗe o fandini ɓe laaɗo ko jawmen ñaawi mettaka on woni ari jannate o mayani fimni o sellini o yarnoya jawmen mawɗo wonanima amada a duniya ko jarabi e juuɗe ha maɓa ɓernde mum de sumre mette ha sella fimde mum woni ñobdi mum ɗo ko naatde aljanna jooma mum ko alda e hisabu e lefte alda e sanjum haane kanŋe jarde ko fuuri tumtamo amada yo en ɗofto ownul amri lamɗo e ceerno men si wona goopi allah so lamɗo yamiri ko fardumen kala ko ceerno yamiri e diine waɗɗima ɗoftoɗen si en ɗoftiima konguɗi maɓɓe ndewɗen ko jooma men si hooreni sayi ina haali ka haala amada ine laabi faade to allah ina e huɓata kala mo jaggi gotole majji accani a toobata te naata e tata folka ko holaka yirbata kisa e nafsu kame iblisa kadi min mo yittata te jiyeɗa e ɓen wurtinɓe sunnaji amada kala mo jaggi laawol arti omo ɓamta ceerno mum omo biskitanma woɓɓe omo ɓanta hoore mum wata sikku fellit on koɗɗo oraɗo wirdu mum posone toke malkise ka ɗerini haga ɓernde mum dogomo no dogira saydu muɗo amada so almuɗo golli fewni ɗoftima ceerno mum soko oñima mbate o juumi gande ko hoore mum ala ceerno fof jamirawo lundade jooma mum saabu ceerno pewɗona fewna lumtinulaɓe men o en limte ɓe lumtiɓe o ɓurɗa amada ulama'u men ardiɓe kono kode kammuni ala hende wawa hollu ibla so niɓɓini mo ardite anda hunde majji ite majjini mo serna ani aslu o farɓusina haala finnina mo wawa ndiyam sona yolta yoloto amada wata kumu yolen kumu duniya ha ko mere tan kisal mayo won sohla wata mere yoli tan ñaɗa juuɓe pottindendi bawga ko goto tan te kala ɓurɗo sa gongani maya enim sedam ɗale mere nangine gonga ñembene amada aya rabbana ya juule o ɓurɗo tagore fo e kisnamo kame haaliɓe makko e saabi fof kame tabiina e tabiina wuliɓe potte dokkami battane moƴƴe dokkaɗe julɓe fof salatan wa tasliman ala kabri amada ko alaaji woni ngalu diine ngalu rewɓe allah fo ko kimmirɗo ittude jaalu nurɗinde laabi fof e feetinde kala oñiiɗo ga rewde ɓurɗo fof e tindinde nurtinde noon bawɗo takko fof o wi en ɗale kala hunde
jaggene amada maganyo sheikhu arhabru himmema mi woni ɗo jomam taɗɗo laataki himmema na woni yidde diina e haalu ɗofti iɗo sunna ma kana ko aduna e koɗuɗen woni himmema ya andu ɗum woni piindi halkare an gaño amada bo añi sheikhu amadou ma o ma e sunna mum sabu laabi joomen bawɗo jeyi laamu mum ko dokkowo on mo haaji kala e yimɓe mum aydan mo haɗa on mo haaji hadgole dokki mum ngande e ko kam yiɗi rokki dem sheikhu amada alyawma tawi lamdama holi ganɗo asru men ha ronki ɗon jabade on dañɗo ceerno men o rumti o joopi i goɗɗo sabu ande ceerno men o joopi imo tan sabu hollidde on woni ganɗo men mi ɗurto mi rumto fof mi jopoɗo amada biya ko deftere maɗa windande jungo ma ulama umen ndendi ɓe jettoyi golle ma ɓe neldiɓe tunisa ɓarbu funnage leydi ma ɓe jeeɓi ɓe tottoyi misra ulama asuma ala goto hollundiɗo ɓe mbiya amada nde accani hunde e gande garɗi e bindima gila e fannuma soko dawla tariha asluma sikoluji ilmu nafsu zailuji arduma asiya'u ilmu ɗibbi zilmuzi fulkuma wanafihu gandal diine jeeɓaɗo amada mi miijima ñangula jaamu ƴeftede ruhu am ñande juuɓe potti ndenni ina coppa ɗabri am nde ƴogoɓe ƴoogi gaddi ina loota goski am mi miijo o ñangu hasbede golle am yo taw golle am ina hawri heyamirore amada mbiɗo ñaagima a wahabu an jeyɗo binde pour ñande kammu jaggina yerɓa ha dilli ardu fof malaikoji mbaɗi sappeji adinde leƴƴi fof haala am hotito jooma jeyɗo ɓaharu kalgu fof mi yaccomi jaggoya wala bo dem sheikhu amada ya rabbana ya juuli o ɓurɗo tagore ɓe kisnamo kame haaliɓe makko e saabi fof kame tabiina e tabiina wuliɓe fof ɓe dokkami battane moƴƴe dokkade julɓe fof salatan wa tasliman ala qabri amada allahumma salli ala